le suppandaanaan des beatmakers Sirtam Beat vraiment muy liggéey bu nice ci rap Galsen waxuma rap Galsen rek mais yeneen couleur musique yi nga xamante ni moo xam reggae xam nga wala sax des fois si mbalax mi même ba ci album Baye Mass bi mujjee génne moo ko mixé mastering ak Omzo Dollar donc su may lim damay juum ci produit yu bëri yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy dégg moom moo nekk ci ginnaaw Sirtam même su composé wul biir yi sax mi ngi mixé di massa moom nag mu ñëw jox ñu premier projet boo xamante ni EP la moo composé biir yi nag am na benn featuring boo xam ne ànd na ceeg Pablaye mais projet bi mi ngi tudd Discovery muy découverte mu ànd ceeg lyriciste projet bi mi ngi composé 7 titres lépp di classique rap bu baax bi nga xamante ni gars yi dañ ko soxla texte yoo xamante ni tamit boo ko dee déglu da ngay xam ni comme lyriciste trop bindkat la moom it muy wàcc album 7 titres la premier bi di Eskay deuxième bi ñun troisième bi Yéene mu ànd ceeg Bal ak Pablaye beatmaker la moo Sirtam ci troisième track boobu noonu collabo la si déglu ngeen ko couleur bi si nekk nice quatrième bi di Feneen cinquième bi Master Mike sixième bi di turu EP bi Discovery septième bi di Sumay Rëdd Sirtam moo mixé mastering projet bi studio yi nga xam ne fa lañ ko enregistré mooy Hertz studio et Melo Music en tout cas gars yi dem leen ngeen déglu projet bi nice na trop encore une fois respect Sirtam parce que tamit gaala boo xamante ni il est positif même bu dul si côté beatmaking bi moom toujours dafay analyser ci actualité ci côté musique maanaam mi ngi fépp daal comme ni ma koy tooñee rek man ak moom c'est gas a gas mais en tout cas respect nag sama xuloowaale la nag di ko bëggee lu bëree donc di wax nag succès total parce que lii tàmbaliment kese la respect Sirtam Tal bi de retour nee na nag lii du clip moom it mu indi benn concept freestyle bu tudd fileeg maa ngi fi di rappeler ni Tal bi demoon na fi tournée Europe yàggul dara xam naa bi mu ñëwee yàggul borom Thiès borom train muy ko mën lu muy def fi mu àgg tey talent moo ko fa yóbbu dèjà fileeg maa ngi fi Jazz 1 bi disponible na gars yi dem leen ngeen seetaan ko dundaat rap dundaat mbind mu baax mi muy Tal bi ko pritipe ñëwaat na moom nag ci jamono bi nga xamante ni One Lyrical ak Ngaaka ñu ngi classante moom it ci la ñëw génn titre bi tudd xalwa nag mooy ku dugg xalwa koo xamante ne da ngay dugg xalwa di gis dafa dugg xalwa génn mais ko pritipe ñu bëri dina yaakaaroon ne day classe One Lyrical moo taxoon mu ni yuuxu dina jub fu ngeen ko foogul woon boobu gars yi comprendre ñu mu ñëw classe Ngaaka Blindé moo tax mu ni king bi ngay saaga jibi dalaa mooy après mu saaga man sax du ma ko déggee dama ni waa mais kii lan moo tax muy classe One Lyrical mais après dama gis One publier ko après ma dégluwaat ko ma ni kon sa waay Ngaaka lay waxal yamu ca mu classaale waat YD ci hip hop Galsen Awards yi mi def moo tax mu ni ko yéegal sa sareet ak Galsen hip hop Awards dama historique bon YD xëy na da ko boolewul ci catégorie yi nga xamante ni moo xam meilleur artiste wala ku génn projet loolu moo tax mu koy classe foofu mais part boobu moom YD moo ko moom mais gars yi naka ngeen gisee projet Sirtam bi mooy lyriciste mais gars yi naka ngeen gisee projet Sirtam bi tam ànd si ak lyriciste Discovery j'espère que déglu ngeen ko te dem leen ngeen dégluwaat ko ci plateforme yi nga xamante ni instant bi disponible na fa naka ngeen gisee tamit vidéo Tal bi nga xamante ni projet la moom it muy fileeg maa ngi fi muy Jazz 1 ak Kao Prip Deep xalwa tamu classe yi Ngaaka Blindé ak YD mi nga xamante ni tamit jox na ko ci paaram su ngeen paree si commentaire yi yéen ñi doon dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am